asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool jàmm si réew mi ñu ngi nuyu El Hadj Bougane di ko ñaanal jàmm di ko wax ni na gën a góorgóorlu bu baax a baax gars yi gis nañ day vraiment jàmbaarteem nit ñi nag bu ñu ne jàmbaar nga sas nañ la gis nañ vraiment bu weesoo même action sociale yi détermination bi nga xam ne am na ko pour liggéeyal réewam te it bokk na si ndaw ñi nga xam ne yaakaar nañ leen ëllëg kon moom Bougane na góorgóorlu xam ne fi mu jàpp foofu la di wax personnel bi aussi taxawaay bi ñu am rafet na lañ ko gën a jàppale xam ni moom liggéey rek lay def moom la gëm amul beneen yitte si leneen loo ko gis loolu liggéey waaw képp ku bañ tàng nag góobu nga mën a yàgg ak moom kon nañu xam ni pas-pasam rek lay doxal muy liggéey te liggéey mooy tax a jariñ ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak Soxna Moussa la nuyu Soxna Gagne si Gueye maa ngi nuyu le commissaire Demba Sarr ak le colonel Moussa Fall des Eaux et Forêts di nuyu le journaliste Mamadou Lamine Dieye du Soleil di ko xarañ si wàllu xarale keroog maa ngi koy tooñ ni ko économiste nga waroon doon ndax vraiment defe naa ne bu njiit yi xamoon li nga xam si économie daañu la def conseiller moom ñu ngi koy jaar bu baax di jaar Maguette Ndong aussi bu Soleil moom bokk na si journaliste yi nga xam ñoo ma njëkk a defal interview def vraiment portrait si man loolu yàgg na ndax xam nga journal Soleil boobu nekkoon naa fa chroniqueur pendant presque 2 ans amoon fa page bu ñu tuddee woon la santé par les plantes kon miin naa foofu ñu ngi nuyu personnel boobu aussi bu baax a baax ñu ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye di nuyu Asphal di transporteur si Yëmbal di nuyu Afi Maka sa Espagne maa ngi nuyu le monsieur le maire Madi Ba di nuyu aussi le directeur du centre horticole bu Cambérène bi di nuyu aussi chef de l'État di ko ñaanal jàmm ak wér di nuyu personnel bi rawatina waa Thiès muy Idriss Seck sama mbokku Thiès boobu ñu ngi koy jaar bu baax a baax moom Idi di profité di nuyu monsieur le maire Talla Sylla ak Bàcci Jonn moom def naa ne ku xam Talla Sylla war nga ko xam moom it vraiment ku am taxawaay si yoon woowu la ñu ngi koy jaar bu baax moom Bàcci Jonn depuis Thiès tey dañu ñëw si mbir mu am solo garab gu am solo muy yiir olof ñoo koy wax yiir wala iir mooy turam le nom scientifique nekk le Prosopis africana dafa naa ne garab la goo xamante ni ñu bëri xam nañ ko ndax ñi daan defar néeg bu yàgg nga xam ne bâtiment bareegul daan si def ay bant yoo xam ne moom la ñu gege néeg yi olof moo koy wax yiir pël di ko wax koy sëri ngol lañ koy wax la som joolaay di ko wax bulik mandaŋi di ko wax tomb kooku mooy yiir wala iir dañ wax si ñett nag si garab yooyu benn bi dañ wax si xas mi ñaar ñu wax si reen bi ñett ñu wax si xob yi ak si car bi bu dee dafa am njariñ yiir bu dee xas mi la dañ koy faje carie dentaire ñi nga xam seen dem ba seen bëñ di xonk ak gasu suñ ko jël di ko def benn de bu di ko baxal di ko galax di ko yàlla mën na dimbali xas mi dañ koy faje biir buy daw aussi jël ñetti xas yi rek nga baxal ko si liis ndox ko muy biir buy daw wala ay saan su baxee fukki minute bu dee xale kaasotay la si naan ginnaaw bu mu lekkul dara su xëyee suba teel bu dee mag genn wàll kaas mag si kàttanu yàlla fu mu fekk saan wala biir buy daw fa lay yem reen bi muy reenu yiir dañ koy faje siti ndoxum siti moo si gën a gaaw jël ñetti reen yi nga togg ko si litre ndox ak genn wàll di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boo leeree li ñuy wax dysenterie muy biiru taññi daf koy faj moom it si noonu nga koy jële ñetti reen yi soo amee infection aussi buy laal paftan bi wala kanam gi wala awra bi daf koy faj bu baax da nga koy baxal di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boo leeree xob yi nag
liñ ko gën a xam mooy migraine nga xam ne dafa sonal jigéen ñi métti bopp boobu nga xam ne day jàpp benn côté bi sonal jigéen ñi boo day jël xobu yiir bi di ko baxal di ko suuroo ba di ko baxal di ko naan si kàttanu yàlla da nga tàggoog loolu di migraine muy bopp buy métti boobu. dañ koy faje miir aussi miir ki am vertige di miir lu bëri suy jël xobu yiir di ko baxal di naan subaa nga bu loxo rek lay jël baxal ko si lis ndox 5 minutes mu segg ko di ko naan par kaasu ataaya bu ndekkee bu añee bu reeree. su dee bëñ yuy métti aussi baxalal xob bi di ko def di ko garanti ko lu baax la. su dee fièvre aussi da koy wàccee jëlal sa loxo ba mu fees nga baxal ko si liis ndox juróomi minutes nga segg ko di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boo reeree. su dee car bi ànd ak xob bi nag cataracte lay faj feebar bët boo ñuy wax cataracte muy mbémpeñ si olof. soo jëlee xobu yiir boobu nga baxal ko ba mu baax nga sëgg si di ko suuroo ba mu di ko sëlmoo si kàttanu yàlla dafay faj cataracte. ñëw si question nit ñi tey ku njëkki daal nee na moom dafa gént gis jigéen juy nàmpal lu baax la de lu baax la de waaw di nga am jabar bu dee amuloo ko daal soit am nga wala di nga am jabar joo xamante ni ku dëggu lay doon ku la bëgg lay doon ku la gëm lay doon te it ku am diine ak islam lay doon. question bi ñuy jeexale muy drépanocytose feebar boobu nga xam dafay jàpp ay yax ak articulation moom la am di indi bopp buy métti di indi léeg-léeg bettutu biir forme bi si gën a garaaw nag mooy SS bi AS c'est la forme la moins sévère waaw mais SC daal ak SS bi mooy li gën a doy waar. reenu ŋaam ak reenu dóobaale ak ŋaam ngay wut seen reen bu ne ñetti reen nga baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee ba si kàttanu yàlla da nga am jàmm ñeen tàggu fii di leen jox rendez-vous beneen jotaay jërëjëf ñaata